asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di dellusiwaat nag ak yéen ci seen beneen émission bi nga xam ne mooy Fawaa'idul Asraar wa Manaafi'ul Abraar ñu ciy dalal ay kàngam yoo xam ni dañoo am ay xusuusiyaat yu leen suñu borom jagleel ci ilmul asraar te nag ki ñu ci amaat mooy Xaaji Abdoulaye Thiam mi nga xam ni borom xam-xam la kilifa la boo xamante ni doomi soxna la te ñu ko ci xam-xam bu sell bi ak rafet bi nga xam ne da koo lal ci taqwal ilaahi ko mooy ragal yàlla ci muamalaat yi nga xam ne moom lay jëflante ci digganteem ak ñi nga xam ni ñu ngi dikk ci moom ñuy jëflante ak ñoom ndax xam-xam bu lalwut ci ragal yàlla ka habaa'in mansuuran lay doon moo pënd ak poussière ñoo yem ndax doo ci jëf loo xam ne nii lu baax la tey doo ci jëf doo ci am ngërëmal suñu borom doo ci am résultat loolu moo waral tey nag ñu dellusiwaat ak moom te seenee waxtaan ci wàllu lasraar ndax gis nañ jamono ji mbokk yi sëriñ si génn di wax naan damay faj wala damay ñaan wala am naa lii wala maay borom jinne wala maay borom nangam dañoo bari ba waral képp kuy jógati di wax ci fànn boobu wala kum ciy tudd sax mbaa ñu la ciy kañ balaa ñu laa nawloo dañoo jaxasoo ak yow wala ñu jëflante ak yow loolu nag bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër ndax yàlla dañu woon laaj leen ñi xam ngeen da ngeen a xamul te ki xam ak ki xamut du ñu yem ndax hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun yàlla ko wax ki xam ak ki xamut du ñu yem kon nañu moytu ñi nga xam ne xamuñu dañuy làmbut te seeti ñi xam te gannaaw ba ñu xamee ñuy sellal moo waral saa su leen déggee suñu kàddu mbaa ngeen gis suñu jëmm xam ne dalal nañ borom xam-xam boo xam ni képp ku jaxasoo ak moom doo ko rëcc kon nag bu ñu guddal tey loolu dañ ko doon def benn tamhid bu gàtt boo xam ni introduction lay doon ngir ñu xam ki ñu dalal mooy kan ngir ñu xam ki ñu war a seqal waxtaan mooy kan ndax bu ko neexoon taxaw def daawa waxtaan ci ahkaamu shar'iyya yi nga xam ni mooy nit ku nekk war nga koo xam te nga di jullit ndax sëriñ daara bu ko neexoon mu taxaw jàngale wala waaraate rawatina na mu am lu mu doon am lu mu gëstu jiwaat ba suñu borom may ko ci ak jagle loolu yi dafa am lu mu peeg loo xam ni jot na mu génn nit ñi xam ko su ko defee ñu mën cee jariñ kon dañuy bàyyi bu ñëw mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy topp su ko defee ñu door a dikk ci laaj ak tontu Xaaji Abdoulaye bàyyi ma nuyoo mbokk yi ñuy seetaan. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala salimin alhamdulillahi rabbil alamin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi huddatil muhtadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim nu'ayyikum jami'an wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki addina bi seen mbokk El Hadji Abdoulaye Thiam moo leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal yàlla di leen baalu àq di leen baalu àq di leen nuyu bu sell muy nuyoo islam di nuyoo waa aljanna muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf mbokk yi kooku mooy Xaaji Abdoulaye Xaaji Abdoulaye ñuy topp ci émission bi tey di émission boo xam ne nangul nga ñu defaat ko tey ci jotaay bu yees kan mooy El Hadji Abdoulaye Thiam. waaw El Hadji Abdoulaye comme niñ koy waxee rek benn jaam la boo xam ne nii bu xeebu bu dëkk ca Saalum di doom ci El Hadji Mouhamadou Diallo Thiam dëkk ci dëkk bu ndaw wala dëkk bu mag bu ñu wax Thiamène Massamba Thiamène Massamba nag buñ ko déggee ñu di ko dàkkataan Thiamène Massamba mooy sëtu Massamba Thiam mi ngay dégg mu mag mi moo sañ ci Thiamène Massamba ñu di ko wax Thiamène Massamba Thiam Massamba Thiam moomu nag ku nekk xam na ko ci Sénégal ndax lu nit gàtt-gàtt xam-xam da nga dégg Massamba Thiam moom ci taarix moom mooy maami Massamba moomu Massamba moomu nag la ko yóbbu woon Saalum mooy jihaad ji ci Maba Jaxu te xam nga ne képp koo xam ne nii ànd nga ak jihaad ji ci Maba Jaxu xamal ne yaa ngi doon rawale sa diine di rawale sa ngor di rawale lépp te loolu moo ko fa taxawoon a dem kon ñun loolu moo ñu tax a dëkk Saalum ñu nekk ay jaam yoo xam ne nag dugg nañ ci daara dañuy am ay at yu néew yàlla may ñu it nag ñu wattu li nga xam ne mooy alquran jàngale nag yàlla nattu na ci mu nekk suñu métier wàllu lasraar it yàlla nattu ñu ci
mu nekk encore nekkaat suñu métier loolu yëpp nag li ko waral nag mooy dañoo juddu fekk suñu waajur nekk ci ñëpp xam ko ci ba tax na ñun ku ñu xamut sax bu ñu la kii dey doomi diw la nga fekk ko muy def lii da nga wax ni kii kat war naa def lii ndax bàyyam lii la doon def kon loolu kooku mooy El Hadj Abdoulaye Thiam. jërëjëf mbokk internet yi kooku mooy Hadj Abdoulaye Thiam li nga xam ni wax nañu moom mooy kan kon nag dañuy dikk ak moom ci li nga xam ne mooy waxtaan wu gàtt woo xam ni fës nañu yéene ay bés yu ñu jot ñu dikk ak moom ci benn tomb boo xam ni dañ ciy waxtaan ndax mbokk yi dañ ne ilmul asraar xam-xamul asraar géej la goo xam ni amaana ku ko xamul te soobu ca bari nay xatar yu fa nekk te mooy ay daan yi te gis nañ jamono ji ñu ko soobu bari nañ amaana ak lor mën na dikk ci ñoom ñi soobu te xamuñu bi ci desit lor ñi nga xam ne ñooy dikk ci ñoom ñu leen ci ñaanal ak di leen ci defal ay mbir te amaana yoon woon koy amee baaxul loolu nag jot na fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun moo tax ñu dikk ci ñi ko xam di ci waxtaan ak ñoom Hadj Abdoulaye lan mooy lasraar dëgg te jamono ji ñu gis mu tumuraanke ñu weer ko ci pénc bi mel ni amatul baati. waaw lasraar dafa nekk xam-xam boo xam ne nii xam-xamu baatin la boo xam ne nii nit mën naa jàng alquran ba mokkal jàng fànn téere yëpp te doo yegg ci lasraar lasraar mooy yax boo xam ne nii wala mooy yuq goo xam ne nii dafa nekk ci biir yax boo ko bëggee jariñoo nag fokk nga toj yax bi mën a jot ci yuq ga loolu moom mooy lasraar lasraar maanaam baatin la boo xam ne mag ñi li ñuy wax naan maanaam al ilmu ilmaani xam-xam dafa nekk ñaar xam-xam boo xam ne nii xam-xamu zahir la xam-xam boo xam ne nii xam-xamu baatin la xam loolu moom mooy lasraar ndax bi nga jàngee rek alhamdulillahi rek dañ la ko tekkil baatam alhamdulillah moom mooy sant yàlla ku ñuy ñeexal moom mooy yàlla waaye nag alif gaag laam gaag xaa gaag ak miim gaag ak deel gaag loolu yëpp am na lu muy wundu su ko defee lasraar nag bu ñëwee nag moom day toj alhamdulillahi saraa ko li ci jaam bi war a jëriñoo ak li mu war a loree jaam bi loolu yëpp alhamdulillahi daf koy tënk loolu moom mooy lasraar bu ko defee mag ñi ñu daan ko jàngale ci wàllu ilmu nujum ci wàllu xawaatim ci wàllu lu nekk loo xam ne nii dana jëriñ doomu aadama loolu moom moo taxoon a jug li nga xam ne nii moom mooy lasraar léegi nag jamono juñ toll nii maanaam lasraar daal ngànnaayu mag ñi la woon ngànnaay la woon ngir mag ñi ngànnaayu mag ñi la woon comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne addu'aa'u silaahul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit mu mel ni tey jii li ñuy wax tëyul ardi nga xam ne nit ki dafay am foo nekk mais nga bëgg a dem fenn te am nenn noo fa demee te doo jaar ci suuf te it doo nekk koo xam ne nii it maanaam bu fa sa xel mi nexee rek yow dañ fay daal di taxaw mu nekk loo xam ne nii yoon wu gaaw lay nekk su ko defee nit ki dañ ko daan jàngal pari ay buntu ba mu yegg ci mën a jàng li nga xam ne moom mooy ilmul nujum ilmul nujum boo ko déggee moom itam dafa nekk ci dayoob lasraar parce que moom mooy biddiw yi mooy jant bi mooy weer yi ndax li nga gis nii jamono bu nekk rek ak saa su nekk rek am na jamono bu ñu toll nii su waxtu yu ñu toll nii am na biddiw yoo xam ne nii maanaam waxtu yii la ñuy génn waaye biddiw yooyu ñu tudd ak ci saa lañ nekk ci saa lañ nekk su san saa lañ nekk loolu boo jàngul lasraar mënoo koo xam beneen bi ñaareel bi mu tegu ci boo jàngul lasraar mënoo dagg musalas mënoo dagg mu rabaax mënoo xam it maanaam baytu yi nga xam ne nii moom moo nekk ci musalas maanaam lu ñu tudd li nga xam ne nii mooy baytu kursi yu ak baytu naari yu ak baytu xawaay yu yooyu noonu yëpp dafa am ay bayt léegi nag loolu moom mooy tudd lasraar
nga xam ne dana la dem ba nga xam ne yooyu il faut nit ki mu wattu ko maanaam mu xam ko nga xam ne su toogoon nii sax gëmm di nelaw sax mën naa dagg xaatim ci xaajoom wala ci xaajoo keneen waaw dëgg la ay ca mbokk yi dégg ngeen Hadji Abdoulaye faram fàcceel nañu loolu nga xam ne mooy lasraar Abdoulaye dañuy ñëw nag tey jii gis nañ ci lasraar tey nee nga ngànnaay la woon ngir mag ñi waaw gannaaw ngànnaay la woon ngir mag ñi tey ñu dem ba gis penc mi di ko jëfandikoo ci anam boo xam ni anam bu yéeme la boo xam ni dëgg yàlla Hadji Abdoulaye mel na ni maanaam ñi ngi koy weer wala ñi ngi koy woyofal te wax nga ni musalas murabba muxammas ba alf buyut mel na ni waaye lépp nag daf di musalasul Ghazali yi lu ci nekk am na aw yoon li ñuy déggee borom xam-xam yi di ko wax waaye tey jii ki nga xamante ni Hadji Abdoulaye ñu ngi ci kaayu critique yoo xam ne amaana ñi ngi naan dof na wala feebar na wala saddum ginne la wala liggéey la wala lu mu mën a doon tey dem seeti sëriñ boo xam ne da leen doon faj xaatim ba damm wala mu jox leen i talsam wala mu defal leen leneen loo xam ne danaan leen turu yàlla ak nangam te moom ma koy def xamu ko yan xatar moo ci nekk ci ki ñu koy jox. xam nga tey ci gàttal su ma la wanee nii xam nga lii mu salas la tey mooy ñetti buntu juróom-ñeenti yii xam nga tey maa ngi ko duggee buntu bi nag du ma ko tudd waaw lu tax gaa duñ nangoo wax léegi yaa ngi gis du yaa ngi gis du yaa ngi gis du yaa ngi gis waaw léegi gis nga lii boo ko peesee lii soo ko peesee da lay jox 20 nga peese lii mu jox la 20 nga peese lii mu jox la 20 nga peese lii mu jox la 20 bi ci digg bi nag mooy secret bi mooy xaajo bi bu fekkoon na nag dafa damm soo ko peesee xaatim bu damm ku mën a dugal xaatim rek ku mën a dog xaatim rek xam nga xaatim bu damm te xaatim bu damm nag fu la erreur bi nekk waaw ki nga xam ne nag moom ci kamaatara rek lay dox léegi gis nga gis xaatim bi bu ma demee nii xam nga lii lan la léegi nii ngaawu nii ma def nii del muy alhamdu waaw te musallas bi mooy taxawaay jëmuy miim ji waaw léegi moom laa lay wax ne la lasraar sekkar la kii mën nga ko toppee nii ci lii nii faatihatul kitaab yi ba mu jeex takk nga mën cee tas mën cee boole mën cee tas mën cee boole mën cee tas mën cee boole mbokk yi dégg ngeen foofu nag mooy yàqu waxtaan wi tey ndax gis nañ jamono sëriñ si nga xam ne la ma wallal taayalee sama waxtaan te mooy ragal yàlla amaana niiw na ci ñoom ndax jiital na leen ko moom àdduna bu nit ñëw sant leen amaana proposé leen mbir ñu nangu ko jëkku ngir alali àddina gis nañ fi sëy yi yëngu ñuy tàqale gis nañ fi ñu ñuy dëddaleeg seen i palaasu liggéeyukaay gis nañ fi ñu ñuy dëddale seen diggante ak seen i mbokk gis nañ fi ñi nga xam ne dañ leen di xattal nawtal leen ñuy génn di dem te loolu yëpp tafriq la ndax alxuraan jàngaloon nañu ko wa yuallimuna naasa sihra ca wattaba'u maa tatlu shayaatiin kon mel na mbokk yi alxuraan lu ñu wax rek am na lu tax waaye Hadji Abdoulaye ñu ñëw ci foofu nga wax ni dañ ciy def di ci dindi di ci tàqale di ci boole ñi nga xam ne tey dañ leen ciy liggéey ñu perte connaissance amaana defuñu ba doppooral tàggoog seen sago waaye ñi ngi fàtte di perte contrôle di jànnaxe tey gëlëm complètement ci seen avenir li des ci seen avenir dañoo gëlëm ba commencé yàqule. waaw xam nga doomu aadama yàlla da ko bind ci nisyaan mooy fàtte doomu aadama dafay fàtte su ko defee nag su fekkee ne nag koo xam ne nii dafay fàtte nag nga dugal ko ci benn rythme boo xam ne nii parce que loolu mooy nit ki danga mën nga koo xabtal ci muy naan sàngara nga xabtal ko ci muy tux cigarette nga xabtal ko ci muy sàcc nga xabtal ko dem ba xabtal ko ba mu rey nit. kon ñii di sàcc ak di naan sàngara bëri ñu ko defee wut seen sago. bëri na ñoo xam ne nii kenn defee ko ci sago nit koo xam ne nii kër gi nga war a dëkk liñ fa war a lekk lépp ma nga fa
te nanguwu faa toog kooku am na lu tax mënu faa toog. nit koo xam ne góor gi nga xam ne moom moo la war a denc manqué wut tus te foo toll baa ko fa dem wuti leneen yow koy yow am na lu nekk ci yow. gis nga alquran moo nekk loo xam ne lépp moo ci nekk bi la jàngalee lasraar ba pare nag nit ki dañ koy nattu dana am ñoo xam ne nii tey am na ay bunt yoo xam ne nii nit ki su lay commencé man sama pap bu ñu naan jàngal lasraar am na ñoo xam ne nii am na foo xam ne buñ fa yeggee dootu leen ko nangoo jàngal ndax li tax dafa yegg ak ñoom xam ne ni ñii xam-xam bi bu duggee ci seen bopp bi rek seen mbir yépp moom mooy yàq nit ñi. tas àddina mooy tas àddina te dangaa war a nekk ni koo xam ne nii nit ku laa biir kuy laahi biir doomu aadama yi tey jéggale ndax bu fekkee ku la tooñ rek nga dal ci kawam bu la yàlla yërëm na toon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen yërëm ñi leen faree suuf ndax ñi leen faree kaw bon leen na yërëm kon borom xam-xam dafa war di am yërmaane waaye borom xam-xam boo xam ne nag maanaam ci tas rek ci yàq diggante rek ci yàq ay sëy rek ci yàq kii rek ci ngeen num tuddati loolu taxutoon lasaraar tax koo jut lasaraar dafa nekkoon mbir moo xam ne nii ngaan naay la woon pour ñeexal nit ki pour ab noonam waaw mais ki nga xam ne tey liggéey nañ ko ci Hadji Abdoulaye maam naka ngay xamee ni kii dañ koo liggéey waaw loolu fokk nga def li ñuy wax seet ci moom maanaam foog nga def listixaar ci moom danañ la wax ne la kii kat dañ koo liggéey suñ ko liggéeyee ba pare nag am na ci alquran it loo xam ne ni ba tey liggéey buñ ko def maanaam mu daj parce que képp ku ñu liggéey rek maanaam ku ñu yàq rek am na leneen loo xam ne nii pour defar la waaw am na leneen loo xam ne nii pour defar la da ngay dégg wolof Njaay di wax naan lu loxo def rek loxo mën na waxandim waaw est-ce que ba foofu kullu zi ilmin alim ja Hadji Abdoulaye tey ki nga xam ne dañ koo liggéeyee ci jalam boo xam ne sàngara lañ ko buusu boole ko goro boole ko daaj ci guy wala ñu sëf ko wala ñu suul ko ci géej wala lu mën a doon wala tuural ko ay deret ba mu feebar ci wala ba ñu liggéey ko ci wala ba ñu xabtal ko ci est-ce que bu ñëwee ba nga xool ko alquran ñun gannaaw dañoo dem ba gëm ni léegi xam-xam bu ñuul bee gën a gaaw est-ce que tey bu ñu la seetsee Hadji Abdoulaye ak ñun niñ la xamee ci lasraar yow loolu mënees na koo faj ci alquran karim xam nga dangaa ñëw ma jox la ay audio nga déglu ko du loo xam ne ni dama koo inventé dëgg la jox la ay audio yoo xam ne nii benn bi yow war ngaa du ma la wax maanaam waa ji lan la woon dëgg la yow mën nga koo wax dëgg la waaw dëgg la alquran moo ëpp doole lépp waaye xam nga moo ëpp doole Hadji Abdoulaye gëm nga ko gëm naa ko am nga xam-xam bi ma nangu naa ni alquran a mën lépp mais dañoo dem ba dugal ci bopp nit ñi ñii alquran dafay yeex bi ci desit mooy ñoo xam ne dañuy alquran moo gën a gaaw la ñuy wax ne dafa gaaw alquran a ko gën a gaaw mais kon sëriñ si ciy wax xanaa dañoo xamul dara waaw c'est que ñoom xam nga dafa am koo xam ne nii dafay liggéey ci sulmaani yu koo xam ne dafay liggéey ci sulmaani yu bokkut ak koo xam ne ni dafay liggéey ci nuuraani yu xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala su ma la ñëwalee ci xisatu saalix yonentu yàlla saalix bi nga xamee ne nii ñëw na ci ñi ko yàlla yónni woon ba mu waxee ñoom ne leen bàyyi leen seen jaamu këram yi te ngeen ni natt yi di mat bañ demee ba nga xam ne ni bëgg nañ ko foog ne maanaam wax ko ne ko yow day lay tax ñu mën a gëm ne yow yàlla la yónni dañoo bëgg doj yi nga sottal ñu ko gëlëm waaw da nga gis ne gëlëm googa ca doj woowoo ca la yàlla sottee gëlëm gi waaye nag da leen tegal condition ne leen su ngeen naanee tey bu subaa du ngeen naan gëlëm gi mooy naan ñu ne ko waaw baax na la tax ñu nangu woon ko mooy aw doj moom yaakaar nañ ne kenn mënu koo def waaye nag yàlla comme mooy soppandikoo nu nekk dëgg la waxoon na leen ne leen su ngeen ko demee ba nga xam ne nii maanaam gëlëm gi lor ngeen ko wala def ngeen ko nangam maanaam mbugal dana wàcc si yéen ñëw luy ñëw ci moom xar qatal naa naaqata fa anzil alaynaa lasi wa'adta bii fa ajaabu yàlla gaaw
yow Saalix rey nañ sa gëlëm gi nga ko doon wax wàcceel mbugal mi nga xam ne ni waxoon nga ne suñu borom dana ko wàccee ci ñun tam gaaw léegi booba yonent yi bokk moo tax yonent yàlla Muhammad mooy jëmmi yërmande sallallahu alayhi wa sallam moom rek la yàlla may ci xeetam rek ngay tooñ rek di tooj ab digg di wax astaghfirullah ñi di la jéggal waaye ci jamono yooyu ñoom dañuy daal di ñaan yàlla rek yàlla wàccee mbugal yàlla ba mu wàccee mbugal ma ñaxandoon ak Saalix te gëmuñ ko ñooñu ñoo sowe ñaxandoon ak Saalix nag gëmuñu ko ñooñu la yàlla wàccee mbugal ci seen kaw mu nekk tàngoor woo xam ne nii saa buñ naanee rek mu mel ni naanu ñoon kon tey koo xam ni moo tax alquran noonu la mel alquran noonu la mel dëgg la mbokk yi alquran noonu la mel ñun xam nga wa ma shahidna illa bi ma alimna ndax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kon mel na ni ñun li ñuy seede xam nañ bu baax a baax a baax sahadatu suuri mooy seede lu amul danger bi ci nekk ba tax na duñ ko defal ku yàlla bind dara jaraluñu ko dañoo gis teg suñu bët dégg suñu nopp loo xam ne nii li muy wax ñun dañ ko mën a seede mën nañ ko koo seedeel muy loo xam ne ñu ngi ko defal la ñoo xam ne ci alquran la ko jaare ñu waxal seen bopp waaye nag bokkul ci ñi nga xam ne dañuy jël ay témoignage ak di def ay seede ñu koy wone wala nga koy teg ci rajo moom bokkul ci ñooñu ndax li muy def da koy def ngir yàlla jëflante ko ñooñu sirran li wajhillahi taala kon nag ñun mën nañ ci képp koo xam ni dem nga ba découragé ci mbirum sëriñ wala nga découragé ci wàllu ñaanlu wala nga découragé ci loo xam ni lu ne yaa ngi koy wër déedéet bul découragé li ñu wax léegi rek wa fawqa kulli zi ilmin alim nit ku nekk fa sa xam-xam yam am na koo xam ne fa la dooree jëm kaw kon nag jokkoo leen ak moom numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi ngeen mën a gisante ak moom rek ci kàttanu suñu borom kenn du ko rëccu ñun de xam nañ ci dara loo xam ni xëy na bu dul woon ak caméra yi danañ ko wax waaye am na ci loo xam ne dañuy junj rek xaajab daal dañu ñëw nag ci li nga xam ne tey alquran wax na ko ni wa min sharrin nafasaati fil uqad te ñu gis ni jamono ji bëri làmb yeeg des fois jigéen dana ko def borom këram wala nopp wala nga gis ku koy def patron wam pour mu jublu ko muy def ay jatak ay takk ay fas maam xeet googu nee na defoon nañ ko yonent sallallahu alayhi wasallam maam yan asaar lay def ci ki ñu ko def ba ki lay seetaan mën a xam ne man est-ce que liggéeyul ma xeet gi. waaw xam nga ñun ñi nga xam ne ni dañuy def ci wàllu sëriñ maanaam fas li mu yàq ci ay sëy bëri na fas tiim ñi rek wax rek fas mu def li mu yàq ci wërsëg bëri na waaye nag ñi nga xam ne ni maanaam dañ ci def contraire bi maanaam di ci def lu bon maanaam dañoo jàngut wala dañoo xamut wala dañoo ragalut yàlla waaw man de nit ñëw na ci man ay yoon wala ñu bëri danañuy ñëw ci man ndax soo ñëwee sax li ma lay wax sama jëkkër ji bëgguma mu takk ñaareel dama lay wax man loolu lu ci sama yoon man loolu duma ko liggéey sama wujj yi damaa bëgg mu bàyyee koo fi man loolu duma ko liggéey xaj na nag am na ñu koy liggéey waaye man duma ko liggéey ko bëgg a jubóog borom këram la su fekkee nag da ngaa ñëw nag pour bëgg juboo ak sa borom kër jërul fas alquran jàng fi xam nga maa ngi doon wan léegi benn musalas boo xam ne nii maa ngi ko dagg nii léegi liggéey ko ci fatihatul kitab loolu rek doy na boole kon jeeg wala jigéen ju ci bëgg a déggoo jigéen ju ci bëgg a déggoo ak sa borom kër lu mu am jox la ca alquran préparé la ko non alquran waajal nañ ko mais est-ce que ku ñëw Alaaji Abdoulaye di nga ko waaw képp ku ñëw ci ni war a ñëwee danañ ko ci dimbale dëgg la te xam nga ne ñu ngi ko ciy dimbale bu baax dëgg la man dafa am yenn mbir yoo xam ne ni damay rusa toog sax di ci wax ndax ñi ciy wax moo bëri te amuñu ci xam-xam waaw ñi ciy wax moo bëri te amuñu ci xam-xam te gis nga wàllu boole damay wax ne toujours noob mbiram noob maanaam noob mbiri xale la waaw wàllu lasraar noob moo ci gën a ndaw ba li nga wax waaw mais ay soxnaa ngi fi tey ci dëkk bi ñoo xam ne tey ay kilifa la ñuy jëflante bëgg ku leen ko jàpp boo xam ne dana leen takk wala nangam sëñ bi loolu ñun amuñ ci benn sikki sàkk dama nag
da ngaa war a xam ilmul yaqin bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñee waxoon nañu al iman bi qalbi wa amalu bi arkaani wa qawlu bi lisaani gëm yàlla ci xol lay nekk te yàlla ba ñuy wax ci alquran daf ñee wax nañu ñaan leen ma may leen est-ce que jàng am na benn aaya bu yàlla waxee ci alquran ne jaam bi su ma ñaanee du ma ko may ñaan leen ma rek ma may leen ngeen sant ma dolli leen waaw ud'uuni astajib lakum mais astajib lakum boobu Xaaji Ablaye bu ñu koy xool ci jamono ji dañ naan xaw naa tumuranke ndax am na ay arkaan yuy tax sa borom wu nangu ñaan am na ay surut maanaam sart yoo xam ni borom xam-xam yépp maase nañ ni sart yi kat bu dajee ci nit rafet nañ jot ni yàlla dana nangu ñaanam gannaaw mooy nangul ku ko soob waaye gis nga ñaan li ci gën a gaaw mooy nit ki nga am tawxiid gis nañ jamono ji koo xam ne xam nga tawxiid nit ki su demee ba xam ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid loolu la ñuy yàlla wax ci alquran man maa leen gën a jege seen buumi xol yi nit ki nag su fekkee dem na ba xam xàgg ci maqaamam xam ne yàlla moo gën a jege buumu xolam dana xam ne moom diggante moom ak yàlla kon soriwut dëgg la su demee ba yegg ci maqaamam nag faskuruni askurkum nga xam ne yàlla moo wax ne tudd leen moom ma tudd leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci benn xadis bi muy wax ne nee na yàlla moo leen gën a jege seen mbakk ni dàll yi ku sol aw dàll mu am wara sa ñaari baaraam ñuy dugg ci diggante bi seq ko yonent bi nee na yàllaa leen gën a jege loolu loolu nag nit ki bu ci doxee ba yegg ci nag yow ñaan suñu borom mu nangu waaye nag gis maase nañ ci Alaaji Ablaye jamono ji sëriñ boo xam ne tey yow bari na sëriñ suñu lay clameel yow en personne yoo xam ne yow xam nga ñun xam nañ ñu leen di envoyé seen audio wala seen i vidéo séq nañoo nan nangam laaj nañ ma nangam lañ ma wax ak lañ ma def dara bokk ci ma leen di woo jëlatuñ ma est-ce que lekk lu lew sol lu lew nekk ci barab bu laab di maanaam bokkul ci arkaan yi xam ne rafet nañ jot ni ñaan nga dana ko aw nangu xam nga loolu laay wax toujours gis nga nit doomu aadama saa boo toogee rek ne man nga ne alquraani kese wala nga ne yàllaay kese wala nga ne yonentoo kese wala nga daal moo xam daal ak wéeruwaay yoo mën a woy wéeruwaay woo war nga ko niru ndax yow mënoo nekk ne dangay ñaan ne sëriñ nga nit woo la téléphone jot la nga wax ak moom ngeen waxaale ba juboo mu dugalal la xaalis nga coupé sa téléphone moom bu la wootee dootul la jot wala bëkk nit ba lay jot lam la joxoon lekk nga ko te moom mënatu laa jot téléphone te doo ko yónnee dara jooju xàq dem moo ko gën a rëy léegi yow moomu du ko def tax nga wóolootuñ El Hadji Abdoulaye Thiam ak keneen ku mel ni moom te moom mi ngi faj jaami yàlla yi pourtant de yow yaa déggal sa bopp de ki wax dégg lu mu la wax bu baax garab yi maa ngi koy sangoo përeguma waaye ki ma la joxoon turam tam waroon maa dugalal këyit yi tam bañoon jël na këyit yi ba dugal na ko loolu nag dañ koy santee sunu borom bi tabaraka wa taala ak xam nga wax na wala ne la keneen ki dafa am ci leneen lu ma koy faj ma ne la yow loolu mosoo xam ne man dama koy faj waaye wax ji moo bëri ci kii bi moo tax ci alam boobu moo tax du ma ciy wax dëgg la waaye ñun li ñuy def dëgg duñ wax lépp mbokk yi Hadji Abdoulaye Thiam mel na ni li gars yi di ruumanaat naan ndoxum si tey néew kàttan ak hémorroïde da cee yor lu bari toog waaye kenn mësta dégg mu wax ci ngir ñi lam ci yor da koo xam